يا طالبة العلم البشرى من نور الفوز الوضاح قد نلت la si naka ka nga xam ne yuulee ka moo leen méngale man ak xeeñ aw daral wala ak lor woo moom illaahu ka sa buur bi la taxalaa mu kawe mi laa basar du mbindeef dalaa waxoon na la nit ñi buñ lay mooy wala ñu xeeñ la wala ñu lay lor bu leen ko jàppee ndax ñoom ci coobare yàlla lañuy defee moo tax mu ne la dëgg-dëgg nag ki la méngale ak xeeñ du nit ñi yàlla la dëgg-dëgg ki la maanaam bu ma la loroon sax bul jàpp ne man maa la lor da ngay jàpp ne yàlla moo la lor ndax moom ko def loo moom ko def loo toon du xam ndax yàlla dañ ne lu mu bëgg rek kay xam kon li ma def rek dëgg-dëgg nag si xaqiqa mooy yàlla nam moom ma def ko moo tax mu ne dëgg-dëgg nag bul jàppee nit ñi lañ lay lor ak lañ la xeeñ ndax dëgg-dëgg ki la ko xeeñ wala ki la ko jox moom yàlla la ak ki lay lor yëpp yàlla la loolu mooy bëti xaqiqa moo tax mu ne ina la si naka ki nga xam ne yuulee ko moo leen méngale man ak xeeñ aw dara wala ak lor woo moom illaa ko sa buur bi la taala ma ko amee wala basar du mbindee wakku fa na nga fegu xan walis leen asa lor wa ahtim na nga leen jox xuququm seen xaq was bi na nga muñ asa ak lor min nax wihim bu bay ko seen wàll daa nit ñi bu leen di lor te na nga leen di jox seeni xaq te buñ la loree ñu nga muñ ko yii moo tax tasawuf ku koy dund yaay gën ñëpp ndax lii yombul yow doo lor nit ki te xaqam jëm xam ci yow danga ko koy jox ba ma sëkk te bu la loree nga muñ ko moo tax wakku fa fegul xanu walis leen asa ak lor waxtiim nang leen jox xuququm seen xaq was bi na nga muñ asan ak lor min na wi bàyyi ko seen wàll maa siyaasati nasihati ànd ak doxalinu laa biir abat ba faw wasafxatin ak ñeewenti wa rahmatin ak yërmande doona xasal walis ak kañaan daane nit ñi it gannaaw ba nga xamante ni bu leen lor te danga leen jox seen xaq te buñ la loree nga muñ ko bul xem ci loolu waaye day doxal ñoom doxalin bu rafet di leen laa biir boo gisee laa biir gu baax bul xool seen soppe bul xam sa noonu comme lii daal baax na ci man mii ma la koy man ma nga gis waxal ma ko boo gisee loo xamante ni lu baax ci man la loo xam ne bu ma ko jëfee mu baax ci man wala ma wax ma nga laabiree ma ko loolu mën na ngay ànd ak ñoom di doxalin bu rafet te it ñewent leen te yërmande leen te bu leen añaane moo tax man maha siyaasati nasihatin ana doxalinu laabir abal ba faw wa safxatin ak ñewent wa rahmati ak yërmande doona xasa wala añaan waxasinel na nga rafetal xuloqa jukko al xuloqa jukko saahiran ci lu feeñ lahum ñeel leen maxan xibaa di baatinan xana ngëb biir gi waxammuhum ta nga matal leen bi rifqi ak ñeewent wa ihsaani ak rafetal maasiyaanat sadri ànd ak ñoŋeel dënd waxas di xayr ak jublu yiw wal amaana ak kóolite sëñ bi nee na na nga ànd ak nit ñi jukko ju rafet ci li feeñ te ngëb sa baatin maanaam nit ñi léegi li jamono yàqu-yàqu mën nga jaxasoo nit ñi bu leen daw di ànd ak ñoom ci rafetal di muñ seeni lor ba pare nag téye sa biir ba la jamono yàqu ba ñu koy def yow doo ko def ndax kenn ku ne yow sañ ngaa téye sa xol ba doo si xëmbal kenn lu bon doo ci xëmbal lu bon doo si xëmbal lu ñaaw mooy biir gi kon lu jamono yàqu nee na bul tax bu mu la teye jaxasoo nit ñi ànd la ñoom di rafetal sa saay te téye sa baatin garde sa baatin ba tax mun a waxaa si ne na nga rafetal alxuluqa jikko saay na ci lu feeñ lu xum ñeel leen maxan xibaadi baatina ànd nga biir gi nag waxa moom ta nga matal leen bi rifqa ak ñeewent wa ihsaan ak rafetal ma siyaanata sadraan ak ñoŋeel dund waxasta xayr ak jubli xiw aw amaana ak kóolute maanaam jubli xiw bi mooy nga ngeen di xëmbali xiw di leen yéene lu baax am kóolute it mu ne fatamil fagi ngay jël fatamil na nga jàng fii asaahum ci sanaw lor li rabbika jëm sa borom fatil ko lool nixmatun xewal aleyka ci yow yaa xalil yow xarit bi sëñ bi nee na nit ñi buñ lay lor bu leen xool liñ lay lor ndax boo ko xoolee rek bañ leen te loolu rafetut loolu du dëgg du diine kon boobaa nee na yow jëmal sa borom rek nit ñi buñ la lor rek yow wéet ko sa borom yow jublu suñu borom jàpp na suñu borom moo la lor waxoon la ko fii ndax nee na lor dëgg-dëgg suñu borom la waaye du nit ñi kon nit ñi buñ la lor nee na jëmal sa borom wane na sama borom moo leen xet ci nit ñi rek يا طالبة العلم البشرى من نور الفوز الوضاح قد